بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب زدني علما. mbokki xidmatul muslimin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp di ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo mooy jotaay bi nga xam ne ak ouverture la ak ubbitu la ci benn voyage bu xam-xam bu am solo ànd kooku waa xidmatul muslimin ci membre yu njëkk yi ak membre yu mujj yi ñu cërloon ñu waxtaan wi nga xam ne dañ koo dippee ahamiyatu talabil ilmi shar'i wala ahamiyatu talabil ilmi diini inda salafi saalih saxsiyaat min nisaa taarix al islami namuzajan muy njëriñul sàkku xam-xam rek. loolu mooy solo si nga xam ne sàkku xam-xamub lislaam xam nga buñ ne sàkku xam-xam doomu aadama bu nekk mi ngi sàkku xam-xam. am na koo xam ne xam-xam médecine lay sàkku, am na koo xam ne xam-xamu ni ñuy def ba tabax lay sàkku, am na koo xam ne xam-xamu économie lay sàkku, waaye li ñuy waxtaan tey mooy xam-xamub sharia, xam-xamul islam, xam-xamu diine. sàkku xam-xam solo si mu am ci mag ñu baax ña, maanaam mag ñu baax ña fañ ko tegoon. ñu danañ tànn exemple ay personnages yoo xam ne ay jigéen lañ ci taarixul islam nañu meloon ci wàllu xam-xam. loolu mooy tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaan tey jii, te objectif bi liñ ci jublu rek mooy dañoo gis ne suñu jënee tey jii ñi ngi dund ci jamono joo xam ne li ñu tuddee matériel dafa dafa dominer terrain bi. ñi ëpp ci ndaw ñi dañoo réere seen diine. wallahi al-azim bis boo jëloon benn micro da jële téeméeri ndaw ci jeunesse bi nga def leen entre dina laaj seen diine, boobaa di nga xam ci degré réerook ndaw ñi ak ñàkk xam seen diine ak niñ ci sàgganee fi mu toll. ci jamono joo xam ne ndaw ñi dañu woon ginnaaw xam-xam, jàpp nañ ne xam-xamul islam ay deuxième la. léegi ñenn ñi la yàlla yéen lay fay, ñenn ñi jàpp ne xëy na boo koy sàkk wala nga di jéem a def sa temps bi day jël ci sa temps loo xam ne mën na ko bañ a jar. kenn ku ci nekk ak anam maanaam ngant la nga wutal sa bopp ci bañ koo sàkku. lu mel noonu nag bu amee faw ñu amaat jotaay yi mel nii ngir fàttali ne jàng xam-xamul islam daa nekk farata ci bépp jullit. yonent bi alayhi salaam xadis bu siiw boobu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne yonent bi alayhi salaam moom moo ko wax. maanaam képp kuy góor wala ngay jigéen suñ borom daa farataal ci yow lépp looy def di ko jaamoo suñ borom bi tabaraka wa taala, moo xam ngay julli say woor say natt azaka, lépp luy xeetu jaam yàlla, lépp loo xam ne ak say jëflante li nga war a jëflante ak sa soxna, sa jëflante sam njaay ak sam njënd, sam commerce, nga xam ne l'islam sa lépp bépp mbir booy def da nga ko war a teg ci sharia, da nga ko war a teg ci xam-xam bu wér. bu loolu amut di nga jaamu suñ borom ci ak réer, te loolu am na conséquence fii ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax. loolu yi moom moo tax tomb mel nii solo si muy am faaw nga xam loolu doo ko mën a xam. mooy ndaw ñi dañoo réere seen diine, dañ ko sàggane, te it loolu it di lu danger loo xam ne du lu woyof. moo tax waxtaan wi niñ ko bëgg séddale mooy dañu njëkk def benn introduction boo xam ne dañuy leeral solos xam-xam, ni ko suñ borom joxe yitte, waaye ni ko yuntu asam joxe yitte. waaye fi ñu njëkk a tàmbalee rek mooy Mawlana Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda yitte jëm ko joxoon. ndax da cee wax loo xam ne boo ko déggee rek war a sàkku ci xam-xam, boo ko déggee rek war a sàkku ci xam-xam. man de sama bopp laa xam, jamono jamay sàkku xam-xam day soo ma woon yéene sore lool ci xam-xam. yéene ji ma amoon mooy su ma xamee ni may julli may woor rek xalaas jeex na. waaye ndekete yow xam-xam daa yëmul foofu. keroog ba ma jàngee bayit ba Sëriñ Tuubaa di wax ne man kaana jaahilan bi fardihi wa lam yas'al fa nafsahu abada wa zalam, ca laa ne lii nag mënut a ñàkk. moo tax faaw ñu def benn introduction boo xam ne danañ jaar ci alquran, danañ jaar ci wax Yonent bi alayhi salaam ak mag ñu baax ñi, doog a ñëw nag ci biir
jëmm yooyu yi nga xam ne ay jigéen lañ wane ne xam-xam lu góor a ko war a sàkku fi ni am na ci ñoo xam ne gisin woowu lañu am fi mu ne maanaam fi ni am bëri na ci xale yu jigéen ñoo xam ne jàpp nañu jàng sa xam-xamu diine maanaam jàng sa diine loolu góor a ko war a def góor ñi tamit sàggan jàpp ne loolu góor a ko moom bëri na góor ñoo xam ne bis bu leen suñu borom mayee soxna musu ñoo xalaat toog benn jotaay ne ko dama la bëgg a jàngal sa diine te loolu nekk responsable bu leen war ndax suñu borom moo wax ne yaa ayyuha alladina qu anfusakum wa ahlikum naar na ngeen fegal seen bopp ak seeni njaboot sawara bo ñenn ci borom xam ba ñuy firi laay jël lañ ko firi mooy lan fegal sa njaboot sawara mooy nga jàngal leen xam-xam buy tax ñu dañ ak riir moo tax mbir mu am solo la mbokk yi bu ngeen bëggee xam solo si nga xam ne sàkku xam-xam jéem a jàng xam-xamu lislaam am na ko nañu déglu sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mooy wax boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa nee na wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal sëñ Tuubaa nee na nga xam xel ne na la leer naññi ne moyen bi nga xam ne ci la doomi aadama mën a jaar ba mën a texe ci àdduna texe ci àllaaxira bu ëllëgee bu saa taxawee bu duggee ci bàmmeelam diir ba mu fay sax ak bu ko saa borom dekkilee ëllëg ñaari kër yi nga xam ne mooy aljanna ak sawar mu war caa jëm benn sëñ Tuubaa ne na nga xam ne seul moyen bi nga xam ne moo koy may moo lay permettre nga mën a mucc nga mën a texe mooy nga jàng xam-xam ba pare li nga jàng da koy jëfe ban xam-xam la doon wax mooy nga jàng sa diine xam sa lislaam xam sa diine sëñ Tuubaa may wax mu ne fa fiihi majtahid wa fi tasfiyati min kulli aafatin wa fi tanqiyati na nga góorgóorlu ba na nga farlu ci ñaar yooyu mooy jàng xam-xam te boo pare li nga jàng la da koy jëfe wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tadfar bil ixtisaasi booy jàng xam-xam nag na nga wéral sa yéene maanaam na nga ci dëggu na nga am sincérité na nga am ixlaas na nga am intention bu rafet ci li ngay sàkku loolu nga xam ne Sëñ Tuubaa bunti bi njëriñul xam-xam la ciy wax nga xam ne même ci bunti bi sax mi ngi wax ni wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal Sëñ Tuubaa nee na nit ki li koy may mu texe ci àdduna ak àllaaxira mooy mu sàkku xam-xamu lislaam jëfe ko waaye Sëñ Tuubaa nee na bu yàlla dogaloon nit buñ tegoon xam-xam ak jëfe maanaam nit xam nga léegi-léegi nit ki mën naa jàng xam-xam ba am ko waaye du ko jëfe léegi nga gis borom xam-xam bu saay-saay moo tax xam-xam day ànd ak tawfiix dañ na nag ku ko am nga 70% pour mën a baax boo nag ku ko amut waaye tekku ne boo ko amee rek am nga 100% pour mën a baax ci loolu ci cadre boobu la Sëñ Tuubaa di waxee ni buñ tegoon xam-xam ak jëfe xam-xam xam nga ñaari xam nga boo xam-xam te boo ko jëfewut du am njëriñ booy jëfe yi te li ngay jëfe tegoo ko ci xam-xam li ngay jëfe moom ab pënd la waaye kon ñaar yëpp mooy mën a ànd mu doog laa jëriñ Sëñ Tuubaa day misaal daan ne waa léegi bu fekkoon ñaar yi doomu aadama mënu ci dajale benn rek la dañoo teg ñaar yëpp muy xam-xam ak jëfe ko ban nga ci jël Sëñ Tuubaa nee na xam-xam moo gën ndax xam-xam mooy fondement principal ci jëfe nit ki li muy jëf da ko war a xam dégg nga xam ne àgg na ci wala solos xam-xam importance bi sa xam-xam am mooy importance bi nga xam ne xam-xam am na ko mu ne qaliluhu bin naf'i aktharu thawaab min al kathiri maa jahli lartiyaab nee na jàng xam-xam maanaam jëf ju tuuti joo xam ne ki koy jëf da koo teg ci xam-xam moo ëpp tiyaaba jëf ju bëri joo xam ne ki koy teg ci ak réer la ko teg man day maa ngi nii di julli te julli gi muy julli xam naa li ciy farata xam naa li ciy sunna xam naa li ciy ngëneel xam naa liñ ci sopp xam naa liñ ci sib bu yàqu woon xam naa niñ koy defaree bu ma dolli woon xam naa niñ koy defaree bu ma wàññi woon xam naa niñ koy defaree maanaam lu ci mën di yàqu mën naa ko lijjanti waaye nag su ma jullee ñaar rakka su ma naafila la suñu borom ñaar rakka rek damay bàyyi nga xam ne ñaar rakka rek lay naafilal suñu borom jëmm jee ñëw nga xam ne guddi gépp lay naafila nga xam ne mën naa naafila téeméer rakka waaye man ñaar rakka yi ma naafila man dama ko teg ci xam-xam ànd ak ni bi ma koy def ànd ak naa xam-xam bii li ma wax léegi yëpp xam naa ko ci julli gi kee li muy def amu ci benn xam-xam nga xam ne dëgg la am na xir lool waaye boo ko laajoon ne ko lii lan moo ciy farata lan moo ci sunna lan moo ci ngëneel bu yàqu nuñ koy defee du ko xam
Sëñ Tuubaa nee na ñaar rakka yi moom moo gën téeméer ñaar rakka yuñ jullil suñ borom te teg ko ci xam-xam moo gën téeméer moo ëpp tiyaaba téeméer rakka ju teguñ ko ci xam-xam loolu ci ko man maa ko misaale ci julli waaye lépp ci àdduna lu nit ki def ko maanaam nombre bu tuuti bi nga koy def bu àndee xam-xam moo gën nombre bu bari bi nga xam ne mën na koo ful mën na koo multiplier junni yoon bu fekkee antu xam-xam loolu li muy firndeel mooy solo si nga xam ne xam-xam am na ko Sëñ Tuubaa teegul foofu Sëñ Tuubaa boo ñëwaat ci Masaalik ñëwaat ci tasawudu sixaar mu ne qultu wa qad xarama rabbuna ala loolu nag bokkul ci li gën a tiitle qultu wa qad xarama rabbuna ala mukallafin kulli mukallafin ala ma nuqila bi fi'li maanaam fi'lan bi xayri ilmi xukmi sharci fiihi fadannasu dalil munqati Sëñ Tuubaa nee na man Sëñ Tuubaa maa wax ni suñ borom daa xaraamal suñ borom ci jëmmam moo xaraamal ci bépp mukallaf bu ñu ko waxee mooy nit koo xam ne tàmbal lañ ko bindal bàkkaar kooku mooy mukallaf ci lislaam bu dee ci liñ koy xamee mooy nga am 17 ans 18 ans ci li gën a siiw waaye 18 ans yooyu noonu borom xam dañ ko natt rek waaye nit ki mën nay am 15 ans wala 14 ans tàmbalee am bàkkaar wala bu dee wala bu dee góor la wala jigéen nit ki bu tàmbalee dem ba tàmbalee gis ay kawari naqam wala ay kawari poqtaanam kooku na xam ne mukallaf la moo xam ne suñu borom tàmbal na ko bind bàkkaar xalima gi daan na ci kawam wala bu dee jigéen la bis bu tàmbalee gis mbaax bay ba mu tàmbalee sangu set wicc te jubli ci borom te xam ne xalima bàkkaar gi tàmbal na tege ci kawam tàmbal nañ ko surveiller bis boobu lañ ko tàmbalee bindal bàkkaar ba keroog muy dugg ci biir suuf wala bu dee góor la gis bis boo xamee ni mesure na ci niñ ko xamee Sëñ Tuubaa nee na kooka jëmm ju mel noonu la Sëñ Tuubaa wax ni képp koo xam ne mu kàllafe nga majeur toll nga fooy amee bàkkaar suñ borom ci jëmm moo araamal ci yow ngay def benn jaamu yàlla ngay jëf jënn jëf te xamoo la ci sharia wax di jaamu suñ borom te li ngay julli di ko jaamoo suñ borom di ko woor xamoo li ciy farat ak li ci sunna ak li ciy ngëneel bu yàqoo nañ koy def rek la ci aju lépp xamoo ko suñ borom da ko xaraamal ci biir Sëñ Tuubaa ci ne man kaana jahilan bi fardihi wa lam yasal fa nafsahu abada wa daram Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne da nga réere say farata bayit boobu nag moom xam naa ni bokk na ci li ma gën a ñor ñu ko bàyyi xel bayit bu tiitle la Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne da nga réere say farata mooy li la war ci diine xamoo ko maanaam lépp looy def li la war ci diine mi ngi xam ne du julli donc lépp maanaam lépp sharia bi nga ubbi ab place di commerce sharia mi ngi lay contrôler commerce moom am na lu ci sharia digle am na sharia tere bi nga takkee soxna sharia mi ngi lay contrôler takk soxna si relation bi ngeen nekk war koo dund à vie bu fekkee jàmm ngi am na lu ci sharia di condamné am na lu la ci may am na lu ci mayut te loolu jàng mooy tax nga xam ko da ngaa yor asaka war a alal war a joxe asaka c'est la même chose lépp muy jaam yàlla ak jëflanteeg lépp lu mën doon sharia da cay dugal loxoom Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne li la war say farata da nga koo xamul da nga koo réere non seulement nga réere ko pare jàngoo ko laajoo ko Sëñ Tuubaa nee na alak nga sa bopp tooñ nga sa bopp Sëñ Tuubaa moo wax loolu nee na yow alak nga sa bopp tooñ nga sa bopp boo ko yëgee boo ko yëgut loolu li muy firndeel mooy kon xam-xam ndekete dafa am importance mbir la moo xam ne ndekete xam-xamu lislaam bu ma ko jànguwut bu ma réeree sama farata te jéem ma koo jàngi Sëñ Tuubaa nee na alak naa saa bopp tooñ naa sama bopp loolu nag xam ngeen ni mbokk yi lu am solo nga ñëwaat ci beneen téere bu tudd Tazawudu Shubbaan maanaam day wax ne Sëñ Tuubaa yitte jëm joxoon xam-xam maanaam importance bi xam-xam amoon ci mag ñu baax ñi Sëñ Tuubaa téere bi mu tudd Tazawudu Shubbaan nga xam ne jeunesse bi la ko adressé Tazawudu Shubbaan mooy yóbbalub jeunesse bi mooy sëricëb jeunesse bi maanaam jeunesse bi ndax xam na ni ab jeunesse ñoom ñooy avenir u am réew diine ji tamit ñooy avenir am donc Sëñ Tuubaa taarif ab téere tuddee ko Tazawudu Shubbaan ñoom la ko adressé xoola bi muy tàmbal téere bi automatiquement discours bi ci ñoom la ko jëmal directement daa tàmbal rek wax ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal Sëñ Tuubaa nee na yéen waxambaane yi waxambaane bu ñu ko waxee mooy jeunesse bi yéen jeunesse bi bis bu ngeen ragalee gàcc bu fekkee ragal ngeen gàcc ëllëg yawmal xiyaama seen diggante ak seen borom yàlla ñu ci yàlla musal am na borox ba wax ne adduna ak gàcc amu fi ñu laaj ko lu tax nga wax loolu mu ne gàcc dëgg yawmal xiyaama lay xew
kon gàcce ba gàcce jeex gàcce yowmal xiyaama ci gën a ñaaw yàlla ñu ci yàlla musal ndax bis boo xam ne suñu borom day wax ni yawma idin tu'raduna laa taxfa minkum xaafiya suñu borom neen yowmal xiyaama daan leen exposé yéen ñëpp la ñuy exposé yéen ñëpp la ñuy gaaral teg leen laa taxfa minkum xaafiya lépp lu nëbboon ci yéen nga xam ne yéen képp koo xamoon ci seen biir ak seen borom tey danañ ko bàcc ci penc mépp mi dee fi suñu borom bindum yëpp ñu jàkkaaroog moom yàlla na nekk lu baax yawma tubla sarair bis ba nga xam ne suñu borom mbóot yëpp lay wuññi teg moo tax mag mooma daan wax ne gàcce amul ci àdduna loolu da ko waxin la rek waaye gàcce am na ci àdduna waaye gàcc dëgg mooy gàcce ak yawmal xiyaam yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp loolu la Sëñ Tuubaa di wax ne yéen jeunesse bi bu ngeen ragalee gàcce fa qaddimu taalluman ala amal bu ngeen ragalee gàcce rek na ngeen fexe ba lépp bala ngeen di jëf dara ngeen jiital ci xam-xam bala ngeen def genn jaam yàlla dara ban ngeen def ngeen jiital ci xam-xam bu ngeen ragalee gàcce na ngeen moytu di jaamu suñu borom ci ak réer yàlla nañ ci yàlla musal ñu ne ko Sëñ Tuubaa bu ñu jàng la ñu jàng mu ne fa qaddimu al aqaida sunniya fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya na ngeen jiital jàng pas-pas bu wér ginnaaw bi la tàmbali tudd yeneen xeetu xam-xam yi waaye fii li ci soxla rek mooy Sëñ Tuubaa xoolal importance bi mu jox xam-xam nga xam daa nekk farata julli bi nga xam ne mënu ko ñàkk jàng nga dem ci téeréem bi tudd Tasawudu Sixaar nga xam ne foofu ndaw ñi gën a ndaw ñi gën a moyen la ko adressé mais les petits yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu yéen ndaw ñi bu leen soxla lenn lu dul ñaar yi xam-xam ak njub nga xam ne ci biir bi mu waxee pare ci suuf dafa wax ni fa kullu man baadara ila waxta sigari ila al huda saraxa waxta al kibari képp koo xam ne jamono ji ngay nekk ndaw gaawantu nga sakku xam-xam gaawantu sonn ci sam ndaw bis boo màggee dootoo ko réccu moo tax xam-xam dafa am valeur Sëñ Tuubaa waxaat ci Tasawudu Shibaan wax ne seytaane ci jëmmam daa bokk ci pexe fiir yi nga xam ne seytaane fiiree na ko ndaw ñi fiiree na ko murid yi carrément mooy fexe na ba mooy day fexe ba dox seen diggante ak sàkku xam-xam jàng mu bari bi nangam jàngam diine moom day xaar nangam wa min makaidi laimi l mujrimi saddul muridina an taallumi daa bokk ci pexe seytaane yi nga xam ne da koy réussir mooy dox sa diggante sàkku xam-xam te loolu xam nga ni bëri na ci yoon wi léegi nit ñoo xam ne naan njàng xam-xam moom maanaam sëñ bi newul ci ay téere wala léegi la ñu ne suñ borom yéene lay fay maanaam du ma taxaw di julli ba pare suñ borom di ma ko ñàkk nangu wala may topp ay détails ci li tax li may def jiitu lu ma ci xam-xam kenn ku ci nekk ak considération ba nga teg rek ngir tayal ci sàkku xam-xam kon loolu pexe la kon Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne maanaam dangaa sàggane sàkku xam-xam jàppal ni benn piège ci piège seytaane yi rëbb nañ la yaa ngi ci biir yëg nga ko yëgoo ko Sëñ Tuubaa may wax allahu akbar Sëñ Tuubaa ba tey mi ngi ko ne di waxaat maanaam ngi war na le solo su boo demee ci Nahjul Qadaa il Haaj lan la wax nee na wa'lam bi anna ma tafawuti al wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira nee na doomi aadama yëpp benn la fi ñuy différence fi ñuy wuutee mooy mooy xam-xam ak diine moo leen wutale Sëñ Tuubaa ci Nahjul Qadaa il Haaj da lay wax na la doomi aadama yi duñu gënantee ci aw askan mukk doomi aadama yi duñu sama baay nangam la sant sama baay moo nekkoon imam bu jàkka ji sama baay millionnaire la woon ne Sëñ Tuubaa nee na loolu doomi aadama yi kenn du ci gëne loolu doomi aadama yi duñu ci gëne mukk aw askan ak jege ku baax bokk ci askanam mu nekk sa maam wala mu nekk sa baay wala mu nekk sa dara bu fekkoon daf lay jariñ kon Abu Lahab du dem sawara benn waykat ne woon na fala taxsabil ansaaba tunjiika min ladan walaw kunta min qaysin wa abdi madaani abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu haashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani nee na bokk ci aw askan bu baax wala yax bu rëy taxul a baax maanaam taxut nga daal di mucc mukk bu fekkoon ne mooy tax nga mucc Abu Lahab ma nga sawar te bàyyi la ci yonent bi alayhi salaam Abu Lahab mi ngeen gis ci alquran
bàyyi la ci yonent bi alayhi salaam mook bàyyi yonent bi alayhi salaam ñoo bokk benn bàyyi bu ndaw la ma nga sawar Salman al Farisi benn saxaaba boo xam ne du woon sax ab arab ma nga jubloon ca Perse ca gox yi sori ñëw dugg ci lislaam te ma nga aljanna bokkut ak yonent bi alayhi salaam dara bal sax daa nekkul arab maanaam bokkut ak salaam xeet bay nekk moom ci mbokk Sëñ Tuubaa nee na nit ki fi muy gënee mooy ci xam-xam ak diine boo demee ci Irwa un Nadim wala boog ci majmuu Sëñ Tuubaa bi gis nañ benn lettre boo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi cay wax ni wallahi azim wax ji daw yaram la nañ ko bàyyi xel wax ji may waaj a wax Sëñ Tuubaa moo ko wax ci benn lettre ci majmuu bi Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa sàggane say farata jéemoo jàng sa diine li la war ak li nga xam ne moo la suñu borom faratal ci yow war la képp koo xam ne da nga koo sàggane bis boo dajeeg sa borom ci biir bàmmeel di nga am la metti wallahi ni la ko waxe benn lettre la ba bindoon yónnee ko kenn ci mag ñi ne ko képp koo xam ne da ngaa sàggane sa diine bis boo dajeeg sa borom di nga am la metti kon loolu day firndeel solo si mu joxoon xam-xam moom Sëñ Tuubaa waaye ginnaaw bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax nañu lan mooy importance su xam-xam ak lan mooy conséquence ak danger yi nga xam ne moo nekk ci ginnaawal sàkku xam-xam diine dafa am beneen piège bu xawaat comme xam-xam dafa riche doomu aadama suñu borom da ko bindee bakkan boo xam ne bu amee lu riche rek boo tut mën naa yëg leneen lu dul suñu borom bi azza wa jal Sëñ Tuubaa xam ne waaye nag boo ko sàkku ba am ko am na yeneen piège yu làqatu ci ginnaaw bi yoo xam ne boo wutut mën na laa alak yooyu dañ ci maanaam boobu beneen marxala la beneen étape la boo xam ne danga ko war traversé mooy lan léegi-léegi nit ki day sàkku xam-xam waaye sàkkul xam-xam ngir dañ ak réer ngir gindiku ngir mën a jaam boromam ci lu wér déedéet lan moo tax mi sàkku xam-xam da koo sàkku ngir mën a werante moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa afdalu l amali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad thabat maanaam xam-xam bi gën ci xam-xam mooy xam-xam boo xam ne ay njëriñam daa bëri mu joxe misaal xam-xamu an jahli di jahlin wa qubxin yadfau wa kulla ma li di rachadi yanfau réer gi nga xam ne mooy réer maanaam xam-xam boo xam ne day xam-xam boo xam ne dalay génn ci ak réer nga xam-xam mi wa maa yusaffi l qalba wa huwa maa udi minhu xam-xam boo xam ne day sellal ab xol boo demee ci masal ko jinaan daa ubbi beneen buntu ba muy tàmbali buntu ba nan la ko wax daa wax ne qultu laqad garra lainu nnaasa washtagalu bima yajurru lbaasa Sëñ Tuubaa nee na man maa wax ni seytaane nax na nit ñi ñu dem di occupé di focaliser wu ci mbir moo xam ne toroxtaange ak ku naqar ak ku lor la leen indil washtagalu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri walxashri wa ma la yadfau Sëñ Tuubaa nee na seytaane nax na nit ñi ba nit ñi dem di focaliser wu ci xam-xam boo xam ne du leen jëriñ ci bàmmeel xam-xam boo xam ne yaa ngi koy jàng léegi-léegi sax du la amal njëriñ ci àdduna bu la amalee njëriñ ci àdduna du la amal njëriñ ci bàmmeel kon foofu tamit dañu wax ne doomu aadama daa war a sàkku xam-xam bi ko amal njëriñ ci bàmmeel xam-xam bi nga xam ne xam-xam yi ngay sàkku yi nga war a gën a yitteel gën koo jiital mooy xam-xam bi nga xam ne moo la amal njëriñ ci bàmmeel amal la njëriñ ëllëg bu saa taxawee bis bu saa bor bis bi ñu dekkee boo paree nag nga jàng xam-xam bi nga xam ne amul la njëriñ ëllëg waaye amal na la njëriñ fii ci àdduna xam-xam boo xam ne boo ko jàngee di nga mën a am salaire boo jàngee formation xam-xam médecine di nga am salaire boo jàngee économie di nga am salaire boo jàngee wàllu agriculture di nga am salaire boo jàllee wàllu mbay ak napp di nga am salaire boo jàngee wàllu courant beeg wàllu tabax di nga am salaire leneen loo mën di jàng ci wàllu politique di nga am salaire kon xam-xam boobu noonu tamit kenn sibu ko charia sibu ko carrément dafa wax ni dañuy wax ne nit ki lii farata ci moom nga xam ne moom ñàkk koo jàng bu ko jàngut da koy lor ci bàmmeelam da koy lor ëllëg bu saa taxawee comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ni képp ku ko jàngut bis boo dee sa borom di nga am la metti mooy xam-xam l'islam donc kon doomu aadama daa war a jàng xam-xam l'islam ba pare nag jàng xam-xam yi nga xam ne amal na ko njëriñ ci àdduna doonte njëriñ ci àdduna waaye da ko war a jàng xam-xam bi nga xam ne nag li bon ci doomu aadama mooy wan ginnaaw xam-xam bi nga xam ne moo koy jëriñ moo tax Sëñ Tuubaa nee na washtagalu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri walxashri wa ma la yadfau anhum adaba rabbihim yawma aljawaa wanhamaku fi lgafalaati walhawaa ndeysaan Sëñ Tuubaa nee na nit ñi suñ seytaane nax na leen ñu dem di focaliser wu ci xam-xam boo xam ne amul njëriñ ci bàmmeel amul njëriñ ci bu leen amul leen njëriñ bu leen saa borom bis bu ñu dekkee xam-xam boo xam ni
munta dox seen diggante maanaam mun leen a muccal mun leen a protéger ci mbugalum suñu borom keroog bu saa taxawee Sëñ Tuubaa ta ci ne fa laysa kullul ilmi naf'an dha ihtiwa wa laysa kullul ulama'i fi istiwa Sëñ Tuubaa ta ci ne du bépp xam-xam dafa am njëriñ du borom xam-xam yëpp a yam nag Sëñ Tuubaa ta ci ne fa fil ulumi ma yuqassi al qalba wa yujibu al kibra wa yunsi rabba am na ci xam-xam yoo xam ne nit ki bu ko jàngee ab xolam day ñagas am da nga koy jàng sa xol bi di gën a jege sa sori suñu borom xam-xam boo xam ne da nga koy jàng di gën a rëy boo ko jàngee par da nga yëg sa bopp jàpp ne yaa féete nit ñi kaw wala yaa gën nit ñi xam-xam boo xam ne da nga koy jàng pare mu fàttali la sa borom nee na wa hakada fi l ulamai qawmu jazaohum gadan radan wa lawm noonu la amee ay borom xam-xam yoo xam ne ëllëg bu yowmal xiyaami seen ak pay ak toroxtaange la ak sawara Sëñ Tuubaa tàmbal di lim al ilmu maa aksaba xashyata al alim dégg nga xam-xam mooy xam-xam boo xam ne da lay ragalloo suñu borom bi taala waaye Sëñ Tuubaa ne wala alladi yutlabu li tasaabuqi xam-xam boo xam ne da nga koy sàkku rek ngir mën a rawante wala puukare wala moom def ko genre compétition yàlla nañu ci yàlla musal xam-xam waxuma nag loolu nag dafa am ci xam-xam yoo xam ne dagan na ci waaye du xam-xamu lislaam xam-xam boo xam ne da nga koy jàng rek ngir yéen yaay borom xam-xam bi wala nga jàng ko ngeen gistal wala nga rëy li ci kaw nit ñi Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yii moo tax ngay sàkku xam-xam bu saa taxawee ñi njëkk a tàbbi sa war a ci nga bokk loolu Yonent bi alayhi salaam ko wax ñi njëkk a tàbbi sa war a ëllëg dajaa bokk mooy ab borom bu xam-xam kon loolu mooy njariñu xam-xam ci Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu importance boobu la ko def kon ci loolu boo ci jàng da nga xam ne kon ndeke du caagee ne man xam-xam sharia dama ubbi lu bunt ne maanaam mbir la moo xam ne comme ne déedéet nit ku ne da nga ko war a jàng nekk borom xam-xam nag bu géeju ci xam-xam loolu du farata nit ki liñ farataal ci moom mooy jaamu yàlla am na ko xam li la war lépp looy def ci diine na nga xam la moo ciy àtte waaye waxuñ nag da ngaa war a nekk borom xam-xam loolu du farata loolu ak wërsëg la wu suñu borom di may jàmmi ni suñu borom di séddalee alal nga xam ne kii da koy may mu nekk millionnaire wala mu nekk milliardaire noonu la xam-xam nekkee wërsëg nga xam ne ñii dañ koy am ñii duñ ko am maam ñi nekk ay borom xam waaye jàng xam-xamul islam loolu la ñu wax ne farata la ci képp loolu lu jar a bàyyi xel la bu ko defee loolu mooy introduction bi nga xam ne moom lañ bëggoon a tàmbalee ci l'importance du savoir muy njëriñul xam-xam ci Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu ko defee dañuy jàll ci beneen tomb bi mooy maanaam ngëneeli xam-xam maanaam firwi yi nga xam ne résultat yi nga xam ne nit ki bu fekkee yitte woon na ci jéem a sàkku xam-xam rawatina wàllub diineem maanaam firwi yi mu ko mën a apporter njëriñu xam-xam bokk na ci yooyu Yonent bi alayhi salaam loolu Yonent bi nag moo ci wax lu bare Yonent bi alayhi salaam wax na ci benn xadis ne al ulamaau warasatul anbiya loolu mooy lan mooy Yonent bi alayhi salaam nee na borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonente yi amuñu ko leen doon moo tax ñoom deesu leen miraas yonente yi ñi leen di doon mooy borom xam-xam yi ndax seen mission lan la ñëw ci àdduna jàngal nit ñi seen diine xamal nit ñi seen borom teg nit ñi yoon siraatal mustaqim defar société yi ba mu nekk li ñu tuddee la société idéale donc mooy loolu nga xam ne Platon moom la doon théorie yonente yi ñoo ko ci jiitu kon xam-xam lu am solo la danañ waxtaan nag ci xeetu xam-xam yi yan xeetu xam-xam maanaam ci xeetu xam-xam danañ ci ñëw bu soobee suñu borom taala waaye première meññet bi rek mooy yow mi sàkku xam-xam ni nga xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne suñu Yonent bi alayhi salaam wax na ni da nga leen di doon maanaam ñi sàkku xam-xam ngir dañ ak réer dañuy wax ne ñenn ci borom xam-xam yi ñenn ci saxaaba yi dañ leen daan wax ne diw day daan roog Yonent bi alayhi salaam boo na laajee ci lan ñu ne leen ndax bu xam-xam bi mu yor ndax ñoom ñoo doon di Yonent bi alayhi salaam Yonent bi alayhi salaam deuxièmement Yonent bi alayhi salaam wax na ci benn xadis nee na suñ borom day buy jël xam-xam xool la rek xadis bi suñ inna allaha la yaqbidu al ilma intidaan walakin yaqbiduhu bi qabdi al ulama xatta ida lam yabqa aaliman ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan fa su'iluu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu loolu benn xadis la bu wér Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono dana dem ba nga xam ne suñ borom dafiy jëlee xam-xam maanaam xam-xam dafiy jóge
waaye suñu borom bu fi jëlee xam-xam du caagi ne da koy rocc ci dënn yi déedéet maanaam nit am xam-xam pare suñu borom daal di dindi xam-xam ba déedéet loolu ko def waaye nan la xam-xam du fi jógee suñu borom day faat borom xam-xam yi day jël borom xam-xam yi jël leen faagaagal leen jël leen ñu faatu benn par benn ñu dem ba nga xam ne borom xam-xam boo xam ne ku xam lislam te li muy wax wér du dese ci jamono bu waa nag nit ñi bëgg a xam seen diine dañuy dem sukkandiku ci ay nit ñoo xam ne dañoo réer buñ leen laajee seen diine ba nga defee ñu dañuy tontu ci loo xam ne xamuñ ci dara xamuñ ci xaala wala kasiiran xamuñ ci bopp ko génn yonent bi nag boobaa nag yonent bi nee na dañuy réer dañuy boole réer ak réer laati mbokk yi loolu moo bëri suñu jamono ji suñu jamono borom xam-xam yi jeexaguñ de waaye jàppale ne jamono dana dem ci kanam ba nga xam ni borom xam-xam dootu fi nekkati maanaam ñay wax ci diine di gindi nit ñi ay nit ñu réer la ñu doon yonent bi nee na boobaa ñooñu dañuy réer laate maa ngi fàttaliku ko jenn wax joo xam ni sëñ Tuba radiyallahu anhu moo ko wax ne sëñ Tuba daa mas a dajale mag ñi ci njaareem daan na leen jamono ngi ñëw joo xam ne dana ab mbooloo moo xam ne ña nga xotti aw yoon jëm sawara te kenn mën na tey dem sawara noonu la ko waxe suñu Tuba nee na waaye nag boobaa li ma ci metti mooy ñooñu dañ may tuddoo di askanoo ci man te réere seen borom bi tabaaraka wa taala loolu day xaw a correspondance ak xadis bi yonent bi alayhi salaam wax ci solos xam-xam kon xam-xam mbir la mu am solo bokk na ci ay firweem mooy day yëkkati doomi aadama ci àdduna ak ci àllaaxira loolu suñu borom moo ko waxal boppam ci alquran yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna xabir suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne yéenay sàkku xam-xam suñu borom day yëkkati seen daraja ci àdduna ak ci àllaaxira te mbokk yi loolu neex naa xam imam Malik mi ngeen di dégg ba mu faatoog léegi mat na junni at ak ñeenti téeméer maanaam mat na 14 siècle junni at ak ñeenti téeméer imam Malik wala bokk junni at ak ñeenti manqué na tuuti rek chaque jour yéen a ngi dégg turu imam Malik ci seen nopp chaque jour yéen a ngi dégg turu imam ci livre français yi ci livre arabe yi dayut loolu dayut yéen a ngi jaamoo ñun fi ni ni Sénégal ñun ci ngirum imam Malik lay jaamoo suñu borom bi tabaraka taala te imam Malik faatu na dugg na ci biir suuf junni at ak ñetti téeméer lu teg ana la moo waral turam daal di xotti gox yëpp wër adduna ñëpp xam aw turam ba suñu yey tey ji man mi nga xam ne maa ngi judd en 2002 yow mi nga xam ne yaa ngi judd ci 2000 année 2000 yii xam nga imam Malik yaa nga ay téeréem xam ay ngëneelam foo tëll imam Malik ba pare ngay jaamoo yàlla ci école jurisprudence am te kooku alors que dugg na ci biir suuf 1000 ans junni at ak ñetti téeméer ak juróom-ñeenti fukk donc 13 siècle ak teg yoo xam ne teg na xam naa nangam la ma waral loolu xam-xam parce que xam-xam la doon véhiculé ci jamonoom xam-xam bi mu dundal moo ko indi kon li suñu borom wax na yarfa'u llahu alladina amanu walladina utul ilma darajat wax ji wér la imam Shafii ba mu duggee ci biir suuf ak léegi mat na junni at ak ñett téeméer chaque jour yaa ngi koy dégg te waxuma la te am na nit ñoo xam ne barki dee biñ faatoog léegi matul weer te kenn déggu leen am na ñoo xam ne ci réseau yii lañ nekkoon réseau yii ci internet bi ci TikTok bi ak ci plateforme yii réseaux sociaux lañ nekkoon ban message lañ doon véhiculer ñenn ñi ay musiciens lañ woon yal na yàlla yërëm leen ñenn ñi ay danseurs lañ woon ay fecckat lañ woon yàlla suñu borom yërëm leen kenn ku ci nekk message bi nga doon véhiculer day impacté ci sa visage ginnaaw boo faatoo suñu borom bi ci doomi aadama yi maanaam day impacté ci sa maanaam ci sa ginnaaw ci ni ngay defee ci xelu nit ñi ñu lay fàttaliku ba ci musique li ko sharia ji balaami am na ci musiciens yoo xam ni dañoo xëy na dañ daan jëfandikoo instrument yi nga xam ne xëy na fa la problème nekk waaye message bañ ñoroon message bu am solo la loolu sax message bu am solo biñ daan jàllale ci seeni musique malgré ne loolu sharia nanguwu ko waaye message bu am solo boobu rek xoolal suñu borom fay na leen ci as lëf
mooy yéegi daan yéey nit ñi suñu borom fay na leen ci as lëf mooy desal seen tur ba suñu jëytee ji donte nag la ñuy def baaxut donte fa turu borom xam-xam yi àgg ñoom seen tur àgg fa kon yarfa illahu alladina amanu minkum darajaat xool ko rek kenn ko nekk mën nga koo xool fan yii gis ngeen ay acteurs politiques ak ay acteurs ay théâtre kat yu siiw yoo xam dañ naan diw faatu na ñaari fan ñett lañ koy jooy mu jeex yow sa jëmm xam nga ni ñett juróom fan a ngi nii sa xel toqut ci moom sa xel demut ci moom déggoo sax autoram te ko kat bi faatu léegi matagul at te ku siiwoon la ci jamono ji muy dund ku ko xamoon nga foo tël ci di ko gis mais yow même pas bi mu faatoo juróomi weer juróom-ñaari weer déggatoo ko xamoo ko déggatoo sax ko ciy wax mu dem ba effacé wu ci yow léegi imam Malik mi nga xam ne mu faatoo Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bam ñu ba mu wuyjee borom azza wa jalla ba léegi daanaka mat na daanaka téeméeri at yu manqué la chaque jour yaa ngi dégg turam ci say nopp ñu koy waxtaane di waxtaane ay mbiram lu ko waral mooy xam-xam wa innama al mar'u xadithun ba'dahu fa kun xadithan xasanan liman waa doomi aadama maanaam ab waxtaan képp la ci ginnaawam donc da ngaa war réaliser ci adduna loo xam ne ba fa jógee moom mooy doon mbir mi nga xam ne mooy saxal sa saw tur ba faaw beneen bi mooy bala nga ñëw ci personnage yooyu bokk na ci firi wi ci njëriñ yi xam-xam mooy boo koy sàkku maanaam nit ki saa boo jugee ngir jéem a xam sa diine di ko jéem a jàng moo xam dañ la koy jàngal moo xam da nga koy jàng à travers internet moo xam da nga koy jàngee ci WhatsApp maanaam saa boo jugee soobu yoonu sàkku xam-xam malaaka yi seen jëmm dañuy tàllal seen laaf yonent bi nee na mboolem jën wu nekk ci biir ndox ci biir géej mi ngi lay sàkkul mi ngi sàbbal suñu borom di la sàkkul njëgal maanaam bépp jën wu nekk ci ab ndox mbooleem jën wu nekk ci aw ndox ci géej mi ngi sàkkul mi maanaam lépp lu suñu borom bind da lay sàkkul njëgal ba ci jën yi nekk ci biir ndox mi sax loolu yun asalaam ko xadis biir la yonent bi neen man salaka tariqan yabtaxi fihi ilman salaka allahu bihi tariqan ila aljanna lañ taxaw foofu ci phrase boobu phrase bi yun asalaam nee na képp koo xam ne da ngaa sóobu aw yoon woo xam ne li nga ci def mooy da nga ci jéem a sàkku xam-xam maanaam sóobu nga yoonu aljanna yun asalaam nee na yow jàppal ni sóobu nga yoonu aljanna mu teg ci wa inna al malaika la tada'u ajnihataha ridaan li talibil ilm muy deuxième phrase nee na malaaka yi sax nag dañuy tàllal seen laaf ngir mbég biñ bég ci kii sàkku xam-xam maanaam kii jéem a xam diineem maanaam nit ki nga xam ne daa jóg ngir sàkku xam-xam fii ci adduna xam nga nit yow ci adduna bis boo jëlee yoon wu baax wala nga sol yére bu rafet nit ñi dañ naan la lalal naa la loolu lu mel noonu la yuddu asala wax ne malaaka yi dañ koy defal nit ki nga xam ne daa jóg ngir jéem a sàkku xam-xam jéem koo gëstu rawatina muy jéem a xam diineem wa inna troisième phrase mu ne wa inna al aalima la yastaxfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi xatta al xiitaanu fi l ma ki nga xam ne day sàkku xam-xam di boroo xam-xam maanaam mooy sàkkatu xam-xam bi nga xam ne suñu borom defal na ko xam-xam mu di ko tasaare la ñuy tuddee al aalim fi sharia kooku mbooleem lu nekk ci asamaan si ci ay xeeti malaaka xeeti mindeef ak mbooleem nekk ci suuf si dana ko sàkkul njëggal dana ñaan suñu borom ngir mu jéggal ko ba ci jën yi nekk ci biir ndox mi sax nag wax ni ne ci phrase mujj moo xam ne inna al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warasu al ilm yonent yi kenn du maanaam bàyyuñu fi diinaar rek dërëm bu ñu doon liñ fi bàyyi mooy xam-xam boo xam ni dañ koy doon ko tasaare kon loolu bi rek mooy lu ama am solo mooy képp doy na rek nga ni képp ku ci soobu nga yoonu aljanna képp ku ci soobu rek soobu nga yoonu aljanna kon loolu li muy firndeel mooy solo si nga xam ni xam-xam am na ko bokk na ci njëriñam maanaam valeur bi mu am ak importance bi mu am suñ borom ci alxuraan bi muy seedaloo bi muy témoigné loo ci nekk gi mu nekk kenn ak bi muy témoigné loo mbindeefa mi suñ borom bi muy tànn ñan ñoo témoigné ne suñ borom kenn la lan la wax shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist suñ borom nee na yàlla seed na ni suñ borom kenn la malaaka yi tamit seede nañ ko témoigné nañ ko
ñi am xam-xam yi témoigné nañ ko loolu borom xam-xam yi aaye boobu borom xam-xam yi dañuy wax ne bokk doyoon na rek ci solo si nga xam ne xam-xam am na ko muy aaye boobu xam ne suñu borom bi taala ki nga xam ne day sàkku xam-xam ba suñu borom dénk ko ci lëf kooku suñu borom bi tabaraka wa taala ci moom daf koy témoigné ci beneen verset suñu borom mi ngi wax ne ci suuratu Zumar qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun suñu borom nee na ki xam ak ñi xamul duñ ma sa yem mukk abadan duñ ma sa yem kon loolu li muy tekki mooy importance su xam-xam bokk na ci ay ngëneelam ba tey mooy borom maanaam xam-xam mën naa tax doomi aadama àgg ci yowmal xiyaam ñooy ramb xam ngeen ramb lu wér la lu am la mooy ay nit ñoo xam ne dañoo tàbbi biir sawara suñu borom ci jaamam ñi am nañu ci permettre ñu mën a xettal ñu génn leen sawara yóbbu leen aljanna loolu bokk na ci la koy maye mooy ab xam-xam nit ki jéem a jàng xam-xam diineem loolu mën na ko permettre ëllëg yàlla ñu ci yàlla boole yàlla ñu ci suñu borom bi tabaaraka wa taala boole loolu yonent bi alayhi salaam moo ko wax ci benn xadis moo tax lu jar a bàyyi xel la kon lii boo ko gisee ak yeneen day firndeen kon xam-xam mbir mu am importance la non seulement ni dafa am importance waaye daa nekk farata ci ab jullit bu góor ak jullit bu jigéen ci noonu nag comme nag environnement bi daa tëddoo noo xam ne maanaam société daa tëddoo noo xam ne bëri na ci jigéen ñi ñoo xam ne dañu jàpp ne di jàng xam-xam wala di jéem a gëstu sa diine di jéem a xam say farataak la war lépp lay dugg nga xam la cay farataak la cay sunna ak la cay ngénne lan la cay sariya wax lan la cay sariya waxut di bàyyi xel suñu borom ci mbir mu nekk maanaam ñu bari ci jigéen ñi dañ ko moomale góor ñi loolu day baax ñu fàttali ne maanaam loolu jëmmi gisinu mel noonu loolu ci jamono yu mujj yi la am loolu lu bees la maanaam jëmmi phénomène jigéen wërta sàkku xam-xam wërta jaa sori loolu ñun suñu gisin la ñun waaye bu ñu delloo ci taarixul islam waxuma la sax taarix la waaye taarixu réew mii ak taarixul islam d'une manière générale danañ gis ne ndekete jigéen yàgg naa laq ay jaloore ci xam-xam te boo xoolee sax nag wax dëgg yàlla jigéen moom moo war a gën a am temps ngir sàkku xam-xam ci l'islam nag laa wax maanaam ci régime l'islam l'islam mooy régime bi nga xam ne dafa wax ne jigéen yow dama laa toogloo ci kër gi yow góor yow laa teg sa ndodd yow yaa war a dem wuti yaa war a dem kërti dépense añ beeg ndekki beeg reer beeg li ñuy fajoog la ñuy sol lépp la ñuy sangoog la ñuy naan lépp yaa ko war a indi xam nga loolu rek fi mu ne nii moom doy na yitte ba pare góor bu daa war a booleeg loolu ngir jéem a xam diineem jigéen suñ borom na ko yow toogal ci kër gi rek yow moom lépp dañ la koy defal yow li ñu sant mooy yow yaral njaboot gi rek nga xam ne kooku moo gën a bëri tax waxuma nag ci suñu régime yii maanaam régime bu l'islam rek laa wax donte jigéen toog la ko biir këram du force nag lañ wax maanaam loolu kooku moo gën a am temps moo gën a am maanaam opportunité ngir jéem a gëstu xam-xamu diinam rawatina suñu jënitee ji nga xam ne mën ngaa dugg ci internet bi dem déglu suñu Abdourahmane bu fekkee ay waxam day diis lool ci yow wala boog day wolof lool ci yow mën ngaa déglu suñu Mbàkke Abdourahmane Mbàkke ma faatu wala suñu Mbàkke Abdourahmane mii nga xam ne mi ngi fi ak borom xam-xam yi kon xam-xam te dafa am mag ñi dañ daan wax lu am solo mag ñi dañ daan wax ne xam-xam day wees maanaam dama juum jàng du wees waaye jàngi day wees maanaam jàng du wees waaye jàngi day wees jàng du wees mooy nit ki bi muy imaam Ahmad la xam minal mahdi ilal lahdi xam-xam da nga koy sàkku tàmbalee ca keroog ba nga juddoo ba kër ngay dugg ci bàmmeel maanaam xam-xam du wees jàng ko du wees waaye jàngi mooy wees moo tax faaw ñu ñëw ci personnage yooyu ñan lañu ak kenn ku ci nekk la moo nekkoon parcours am ci wàllu xam-xam